coalition bokk gis-gis waaw ñoo ñëwoon fii doxantu ci 28 ànd ak seen candidat tête de liste départementale Serigne Alhaji Mame Mbaye Niang dëkk bee ko ñor di jàmbaar ci dëkk bi di conseil municipal ci mairie bu Touba te loolu lépp liggéeyal Serigne Touba rek ñun boo gisee ñu taamu ku mel ne suñu jëwriñ Mame Mbaye Niang dañoo xam ci moom bëgg nit yaatu fii ñëpp a ko xam tout le monde kon tey buñ jëlee suñu doom def ko tête de liste muy fii surtout Cheikh bu mën a doon lu aju ci Serigne Touba moom la ñu ko gis def ko tête de liste départementale dëkk bi kenn du ko présenté kenn ñëpp xam nañ Alhaji Mame Mbaye ñu teew ko tatagal ko ñu war a waxtaan ak yéen ñëpp ngeen xam ne kii doomu dëkk bi la bu teewee ci assemblée ba dina ko teewal réew mi yëpp mat na fa ndaw parce que doy loo ko moo tax ñu def ko conseil fii ci commune bi Touba bu doon gouvernement ma ne ministre la ci biir waaw léegi nag du ku ñuy présenté taw li mooy nañ leen dajale suñuy carte bu jour ba jotee ñu bateel Alhaji Mame Mbaye ci liste bokk gis-gis Ndiaye mu sëñ Saliou waaw Ndiaye bismillah lii ñu yabale nga fekke ko waaw Alhaji Mame Mbaye Niang bu jara mooy borom dëkk bi moom bu wootee gars yi dinañ ko wuyu waaw kii moom mooy jàppale sëñ yi mooy
mooy jàppale maire yi mooy jàppale ñëpp kii mooy El Hadj Mame Mbaye Niang ku ko xamoon nag ko laal te mi ngi nii. woo yaa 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 ngi nii. jërëjëf Ndiaye monsieur Sall. léegi nag ñu jox leen candidat tête de liste départemental El Hadj Mame Mbaye Niang comme que la ngay ko mu wax ak yéen. xaaral ma dugal Hey!
waaw yéen borom oto yi. ngeen def demi tour. jëlaat télé bi aw yoon baax bi def bi doon def. waaw nee na da ngeen di def demi tour. nga jëlaat télé bi awaan yoonu baax bi jëlaat suñu route. ku ne xam ne Pape Diop moom dafa yiw dafa civilisé. waaw jàmm rek lay woote rek. Alaaji Mame Mbaye nee na nag yéen Modou Ndiaye yéen ñi nga xam te ne yéen responsable nekk 28 ngeen topp ko nag mu ko këy di jox ko am di jàmm ñeeg bitig yéen magasin yi nekk 28 bu ko defee waaw bàyyi jël frigo bàyyi jël jàmbaar bàyyi jël frigo dale ko sëñ sama wàcc bi bàyyi jël waaw léegi nag andi la rek Alaaji Mame Mbaye oto def demi tour taxaw moo tax yàlla dogalee ñu génn ci élection présidentielle ba léegi ñu nekkoon ci suñu liggéey te yàlla dogal nag ñu gisanteeg doomi dëkk bi nitu dëkk bi ki nga xam ne dëkk bi nag moo ko ñor guddi ak bëccëg muy Mame Mbaye Niang mu ànd ak kenn ci mbokku taalibe yi di Pape Diop bokk gis-gis di taalibe ñu ko fay di Mbacké am na mu soxla nag ensemble général dana am yaakaar nag ci Pape moom moomee am yaakaar ci Mame Mbaye Niang mi nga xam ne doomu dëkk bi la di fas yéene ànd ak moom ngir liggéey ngir li mu bëgg mu am ko ni mu ko bëggee te am nañ yaakaar li mu bëgg su ko amee ñun li mu bëgg danañ ko am te loolu mooy Touba jëm ca kanam loolu mooy Touba suqaliku waaye loolu mooy Daarul Minam jëm ca kanam ndax ku nekk muy Daarul Minam manqué na assainissement ku nekk xam ne Daarul Minam manqué na tuukaay ndox ku nekk xam ne jigéen ñi dëkk Daarul Minam bu nawetee ay jafe-jafe rek la ñu jànkuwanteel loolu moo tax mouvement bi jug ngir dugg ci ruqaan ngir lépp loo xam ne am na yaakaar ne mën naa jëmale gox bi kanam mu dox ca loolee. ñu leen di xamal nag mouvement bi dafa am lu mu sukkandikoo ci ay gox muy am na boo xam ne Daaru Minam jël nekk muy section 1 section 2 Daaru Marnaan la nekk Serigne Cheikh Namoune moo ko jiite section 3 Jannatul Mahwa la nekk Serigne Mbacke Soule moo ko jiite section 4 marché Ocass la Baye Modou Sall moo fa nekk section 5 Guédé Bousso la maa fa nekk li mu bëggoon nag ci mbooloo asakara rek ci lii ku nekk xam ne taw bi moo gàllankoor ba li mu bëggoon amuñu ko waaye nag li ci kanam rawati bët te wolof day wax ne toq toq moo gën yuréet ndax yuréet moom këli ko rek ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax a baax ñu ngi leen di masu ay coono ndax depuis 17 heures ba léegi yéen a ngi di toog di xaar ngir lan ngir gëm-gëm ngir yaakaar ngir bëgg ngir yitte ngir ñi nga xamante ni mooy dox nañu réew wala soppeeku ku ne xam na ne boobu ba léegi ñu ngi taw waaye kenn ku nekk ci yéen su ngeen toog jógewu leen kon
kon day mel ne ànd ak ñun doy na leen ànd ak ñun wóoluñ leen ñu di leen doon wax kuy ko bokk leen xamal ne mouvement bi nga xamante ni moom lañ yore ñu ko leeral ko léegi moo jël engagement ci réew mi fas yéene ànd ak président Pape Diop noonu ma ko waxee doomi dëkk bi la daal yëpp seen Touba la tey am na yar am nay teggin tey doy nañ ci lépp kàddoom rek la am ndax moom am na lu mu wax ak ñun wax ak ñun doy nañu kon yéen mbooloo mi nga xamante ni yéen a ànd ak ñun ñeen di xamal ne takku leen taxaw leen jekk leen te xam ne li jëm yitte la laaj ak taxawaay ak pas-pas ñun mouvement bi nag moo xam muy góor moo xam muy jigéen rawatina si mbokk soxna yi ñu ngi sant bu baax di leen gërëm ñi nga xamante ni boobu ba léegi saa bu ñu jugee ñu ànd ak ñoom yaay borom yi mbootaay ñoo xamante ni kenn ku nekk ñu nekk sa ginnaaw ci mbooloo tey boo doon wax kenn xamul nu mu toll. moo mbooloo bi yëpp fii duñ fa xaj kon nag loolu day mel ne ak taxaw jot na ba fii di jëm ñu am ndam élection yi nga xamante ni ñoom lañ jëmmal muy le 31 juillet 2022 ñu joxe Pape Diop am ndam mu kawe loo xamante ni noonu la ko bëggee. ngeen xamal ne mouvement yeewu jot na mouvement yeewu jot na ngeen xamal ne ñu si ne tey dem nañ décision ànd ak président Papa Diop. président Macky Sall ñu ngi koy xamal ne ko ci ndawi Touba sëñ Touba takku nañ taxaw nañ ndax yi dafa jeex. ne ko Touba mën naa jël ko neex aw sant baax na lool aw sant falit nag waaye dañ xam ne engagement ak gëm-gëm mooy am solo dañu ndaw yi bokk gis ngeen xamal ne élection bii jëm le 31 juillet ñun si biir bopp taxawoon nañ fexe président Pape Diop am li nga xamante ni lu kawe la ci département de Mbacké ak dëkk bi joxe mooy Touba. waaw ñu teg ñu nii loolu ñëpp a gis loolu ñëpp a xamee ndax am na ngeen jóg fii kenn jox leen 2000 francs kenn jox leen 1000 francs kenn jox leen 5000 kenn jox leen dara. gëm-gëm pas-pas ngeen ànd ak ñun. gëm-gëm pas-pas ngeen ànd ak ñun. kon gëm-gëm pas-pas ngeen ànd ak ñun. yéen ko delloo ba mat sëkk. yéen ko delloo ba mat sëkk. kon nag taxaw leen takku leen góorgóorlu leen ci ginnaaw président Pape Diop jërë ngeen jëf. ñoo ngi leen di nuyu ci turu président Pape Diop ak sëñ Mame Mbaye Niang mi nga xam ne ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom nag ci ginnaaw yor parti bi yéen daal vraiment mën naa wax ne seen basak tàlli leen fu mu leen neex. nit ñu bon nit ñu baax ngeen bokk ci famille yu baax bëgg lu baax bëgg dëkk bi defar dëkk bi yéen nag lii ngeen def di ko am nga xam responsabilité moo koy def. président Pape Diop nee na lala na leen mbalaan boole leen ak ñun ñii kon nag ñoo ngi leen di gërëm di leen sant turu coordonnateur départemental bi muy Serigne Mame Mbaye Niang porte-parole kër Serigne Niang kenn ku ne xam na ko ci dëkk bi taxawaay bi mu taxawaay bu rafet rek ñoo ngi ànd ci ginnaaw mu ne def leen ñu def mu ne teg leen ñu teg sëñ Maam la ñu xam moom la ñu gëm moom la ñu àndal incha allah bu ñu tànn le 31 juillet. ànd ak Serigne Abo Ndiaye
tey yi ngeen dalal ngeen ci parti bokk ci liggéey maa ngi ànd ak Baye Gallo Niang maa ngi ànd ak Souhaïbou Sène maa ngi ànd ak Modou Cissé maa ngi ànd ak John Sène maa ngi ànd ak Soxna Ndeye Babou maa ngi ànd ak Soxna Ndeye Diop maa ngi ànd ak Mame Yacine Cissé maa ngi ànd ak Soxna Adja Niang Mame Diarra Niang ak Soxna Adji Niang ànd ak mbooloo mu bari boo xam ne ñu ngi ko lim kon nag yéen waa Yeewu Jën na mouvement Yeewu Jën na président parti yéen yàgg naa dégg seen tur yàgg naa dégg seen jëf ci Touba kon bu ngeen dikkee xool ko tànn parti yëpp xool xam ne parti président Pape Diop mooy parti bi nga xam ne moo fi jàmm moo fi naataange moo gën a am administration moo gën a bët ay liggéey saa yi ngeen tànn ko. boo demee naa wax Massamba Koule ak Serigne Abo Ndiaye ak jigéen ñi nga àndal ak ndaw ñeen mag ñi nee na ko ne parti bi comme semence leen ci bi tey parti nag ci bu dem ak ci bu tey moo ci yem tey leen bi ñu jàmm nii moo ngeen jàmm kon ñun ñëpp dañoo nekk ginnaaw président Pape Diop tey jii dafa ma wax nag dama nekk ci àll bi ndax tournée nationale bi muy def waaye moom yéen jëmmam rek moo ko doyoon ci yéen waaye wax na ne bu soobee yàlla dana leen dalal toog ak yéen ñu ngeen di wax danañ ko war a wax nag dañ ci jógee waaye dana leen déglu ndax toll na yéen ak compétence yi ngeen am ak engagement yi ngeen am ci réew mi ak ci Touba te Pape Diop président Pape Diop liggéey département Mbacké la gën a bëgg Cheikh département yëpp la bëgg waaye département Mbacké la gën a bëgg ndax la gën a kon tàllal nañ leen loxo walal nañ leen fasal parti bi seen parti ñoo bokk ndey ñoo bokk baay bu dul baax bi ngeen wootee muy ci Darou Minam président nee na bu 18 heures jotee bu ñu def dépouillement bi yéen rek lay déglu ndax xam na ne dinaa am na leen am na leen xam na ne dana gañ a département bi wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh moom bari woon na lool waaye taw bi ko moo tax mënuñoo toog waaw bari na lool li ma bëgg nag na ko ñëpp watiyal na ko ñëpp watiyal doomi Sénégal la waaw di doomi Touba waaw na ko ñëpp watiyal na ko ñëpp watiyal ñëpp jàppale Pape Diop buñ koy wàccee tey bii ñu yor tey bii ñu yor programme bi la ñu dugal ci biir enveloppe bi buñ ko xale yi dañuy jaay ba mu yegg ngeen dugal ko ci enveloppe bi moom ngeen koy watee jàppale ko bis bu faloo bu soobee yàlla coono jigéen ñëpp dana dañ Alaaji Mame Mbaye Niang waaw ci doomu kër Niang waaw loolu la di la dalal te di la masawu ci coono yi juba juba mbañ joom mbaajoon donay la joon ngoone laatir joon yow day bari sutura day yërëm jigéen day am Alaaji Mame Mbaye Niang moo fi teewal président parti bokk gis-gis mooy responsable boo nekk tànn liste kon Gallo du ma def ma yëg ci kàddu bi jox la ko Gallo Assalamu
mbooloo mi kenn ku ci nekk ñoo ngi lay nuyu sa tur ak sa sant di jégalu lu bëree bëri ndax lii ngeen wax dëgg la lii ngeen wax dëgg la barki démb organisé ngeen organisé ngeen bëgg a organisé waat ñu ngi leen di baalu coono boobu ak te session yi wante da ngeen di xam ne tey li ko waral mooy taw bii ak fi ñu doon jaar ñëpp bëgg fu ne ñu jaar fa boo ko bëggee da nga ko bëgg wante doo ko man loolu rek la sëñ Mame Mbaye nag mooy coordonnateur départemental mi ngi nii sëñ bi dugal moom mooy coordonnateur départemental bi mooy njiit bi ñu fàtte boo mooy suñu kilifa moo jiite élection ci département bu Mbacké moom la ci tàmbu bëgg nag bu dem assemblée nationale problème yi ngeen am na ci doon bi député bokk ci maire bi sëñ bi taxaar tànn ko tey ci président Pape Diop tànn ko na ko jiite ko naa fekk na fi ay nit ay responsable yu bëree bëri man mii ak sama yeneen i morom Pape Diop na moom mii laa ci tànn teg ko suñu kanam man lay mag ñi di droitam di gaucham di kanamam di gënnaam di ndeyjooram lépp laa leen yàlla jàppale ñu ba moom mii résultat bi bëgg ci département de Mbacké moom sëñ Mame moo am ko président Pape Diop ne nee na ñu ab tàmbali dong la 2024 la bëgg a jël réew mi ci Macky Sall Assemblée nationale nekk ay député toog leen fa toog fa askanu Touba yëpp te bu ñu ko waxee war nañ ko gëm ndax am solo la ku am fayda la ku bokk ci dëkk la surtout sëñ Mor Faa Jama ñan la mooy sëñ Fallou mooy gaañu baax ñëpp Sénégal jàppale seen bay ñan nii nga xam ne moom jàppale seen bay nii nga xam ne seen bay ñan Faa Jama ñan fii ci Touba ah waaw loolu rek laa doon introduire mu wax ma tontu ko mbooloo mi dem ñun daal li mooy suñu responsable mooy suñu asalaamaaleykum mbokki Daaru Marnaan maa ngeen may di daw ngeen may di daw kilifa gi nga xam ne moo fi nekk muy sëñ Mbacké Daba Sall ndeysaan ku baax di yëkkati siyaare président Pape Diop di ko nekk ci loxo di nuyu sëñ Kodo Mbacké mi nga xam ne mooy rakam di jëwriñam di ñaan yàlla yàlla ko ngeen ngër nuyoo bu mag di ko def ci loxo soxna si kër gi fii moo fi di sama batterie bi di ko jox nuyoo président Pape Diop ak ñaan na moom lépp lumière bari mboolem nuyoo bokk gis-gis man ci naa kel liggéey teg ko ci loxo soxna Ndeye Fall ñi dem ko teew Fall bi Fall diggante soxna Ndeye jërëjëf Fall jërëjëf ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm ku am doom nga ku am bëgg-bëgg la ku am volontaire nga surtout ci parti bii bokk gis-gis liggéey xam naa nag dox gi ak bëgg gi sama maam ji ko jëlee mooy Cheikh la kon yàlla na yàlla may wér amiin ndax fan yii yëpp ba tàmbale campagne bi seet nañoo ca dëgg ànd ak ñun liggéey bi te xam naa ne sa bopp Daaru Marnaan yi mënuñu laa fay ndax effort yi la def ba ñëw fii ñoo ko xam ne mooy ñun lii la def xam nañ ko ndax ñun xam nañ ne ñëpp soxla nañu bu leen ñuy woo waaye waxtu bu ne yaa ngi dugg oto yi di yëg ko wàcc te mu ngi laa jox benn dërëm donc yéen waa Daaru Marnaan na ngeen topp gouvernement Fall bi bu baax ndax am na vision parce que xool na
président Pape Diop xam na ne candidat la bu am importance boo xam ne bu ngeen ko wateelee bu soobee yàlla li ngeen jàpp dina saafara te dégg naa mu wax léegi ne na Macky Sall wàcc Pape Diop yéeg loolu nag na ngeen ko dëggal na ngeen koy dëggalee nag wax nga sa làmmiñ jëf ji moo di def jëf ji nag mooy bi bu yàggee ci élection dara du mën a naan yéen wat bu mag la boo xam ne ku fi raw ku ne dana raw yeneen liggéey yëpp kon ñun foofu lañ leen di nekk président Pape Diop léegi moo la ma nee na ma waaw gouvernement moo fal nekk bu ñàkkee le 31 dañ def déploiement ba 6 heures ñu def déploiement su may njëkk a déglu mooy daaru mën naan yéen daaru mën naan dégg nañ fi ñu fiy dugg nag waaye laaj na leen na ngeen tee structure bi ku fi jaar ngeen ñun Pape Diop lañ àndal te bu ngeen duggee ci unité bii dana ànd ak yeneen yooyu yëpp ngeen ko dugal ko ca kees ga bii ngeen dugal ko am loolu benn moom dugal ko ci kees bi ñu watee mooy tax Pape Diop am nit ñaa nga moom ñoom ñu bu ngeen bëggee daal yow lu sotti ko da ngeen watee président Pape Diop wate nag du ay wax jóg la il faut bu ñu àggee le 31 ngeen xëy sangu ba set sol seen mbubb yu rafet xëy seen parfum daagu ndànk dem jot place warukaay ba bu ngeen xam ne leen tax a jóg waaye nag def leen Pape Diop seen xol unité baa ngi ñu ne béy ban nit ñi mu gis ko buñ demee tànn ko bu ngeen tànnee ba léegi nag kaw ngeen koy féetale boo duggee ci unité ba nga dugal ko loolu mooy élection élection bi dañuy jox ñu war ñu leen dugal waaye suñu wote yi mooy dëggal bi ngeen waxoon li baaxul nag ñu ñëw wax ak yéen mu mel ne am na ñu bëgg naag yi bu ñu wotee ñu déglu déploiement bi ñu gën faa néew loolu mooy bu su jaagee ngeen bëggee ba ñu leen yóbbu nit ñi daañu leen ko jox bu soobee yàlla ñoo ngi leen di sant ay fi sax dina leen wax di ñëw ko ñoo ngi leen di sant ñoo ngi leen di gërëm ñu toog toog yéen fii ba beneen jërëjëf jërëjëf